regretté tuub mu ne man xanaa balaa moo tuub moom mu tuub waaw mu ne xanaa man balaa maa tuub moom ñu tuub moom kooku de jabar ja xam ne du musulman bay nekk fervent de gis nga ko buñ bëggee xeex l'islam bi rek koo nee di fenn ku jàngul dara nu muy waxee ci l'islam soo jàngoon daragaloo yàlla it amoo droit wax ci l'islam bi fànn yëpp dajee def na fànn ragal yàlla di ko kenn du ko jàng te soo demee ci al itqaan fil ulumul quran da nga ko fekk soo jàngoon fànn yëpp te ragaloo yàlla xaraam na ngi firi alquran mooy andi ngay wax lu neex nit ñi tubaab yi dañuy ñëw ci Seydi Maalik ne ko dañu bëgg nga nekk xaadi waaw koo gën a jekk ci xaadi ma ñu ko de man ci làmmiñu xut bi laa ko déggee voilà ci condition de bu fekkee da ngeen ma jox comme kër gi ngeen di jox juge tribunal fay ma solde bu toll noonu bàyyi maag sama sare jox ma jaasi ak yar nekkee boobu moo leen ci naqari ñu ne ko ñu dem seeti ko ne ba ni mu faatu ñibbisi del si waat waaw mooy l'islam ku amul fayda yonent bi nee na jullit du toroxal boppam bëri na lu ngeen tuddee woyof loolu baar de taali la loolu du woyof nifaax ko gën nifaax sax am nañu am fa nifaax waaye da jén nifaax gi ñun li ñu nekk nii kenn xamul ndax l'islam la kenn xamul lan la waaw dafa mel ni daal politique la gën a jege politique bu bon bi ci politique bu bon bi mooy ñu njambaan ko njambaan mooy idéologie dootul am ñëpp daje di naxante ñu ne mbooloo ni du neen fexe nu ñu faloo rek loolu nag àgg na ci diine ji te loolu kenn sañu ko def ci diine soo ko sañee def ci politique sañoo ko def ci diine ndax politique sa alalu boppam yaa moom sa parti diine ji nag diine suñu borom la kenn mënu ko négocier ba ci yarante bi kon nag mu nit ñi bàyyi di wax ci diine ji lu leen neex loo xamal ñu tuddee sëriñ nekkuluñ fi yàlla doo dégg kenn addu ci yaa de am na kenn ku nekk fii ci seen gaa yi muy nettali benn théâtre nee na théâtre bi waa ji amul alal bëgg takk jigéen mu am alal mais quand même bàyyi ndaw si ne dana ko may mais balaa ñu ko may foog ñu def test sida waaw baax na ñu def test bi ku góor ki amul sida ku jigéen ki am sida mais déglu baax li ma lay wax mu ne ku góor ki ne du ma takk jabar fii amuloo jëkkër yow daa laaj ko garaawagul de loolu yëpp garaawagul nee nañu dem ba toog dajee mu drogué ndaw si séeg moom mu ne seetal ngor googu ci seen ponk yëpp ak fii ci ñuy waare fii ci laa nag nekk képp ku ma bañ yëfar ko kooku ci ñi ma gën a attiré ci jënd ci bi la bokk waaw bu ko commencé attaque bi am ñu suñu yoon nekkul ci dem jàkk jëf suñu yoon nekkul ci mbalaan wuti man maa moom ba jàkk maa moom mbalaan wuti nga ne lu man ngay contre te noonu nga may contre léegi nag àgg na ci ne loolu ngor la ëpp na si naa sama maam daf ñu daan wax ne yéen voleur de confiance ngeen voleur de confiance est-ce que mën nga xalaat ne si sëdd la sàcc voilà nee ma bàyyi leen fi ngeen dem ci frigidaire bi sàcc yéen ay voleur de confiance ngeen yéen a gën a garaaw voleur yi ci biti waaw xadi bajaar mi jur sama mu ne voleur de confiance ngeen yéen te jàngul tubaab kat ay doomu ndar xam nga fokk mu far ay baati tubaab mu ne voleur de confiance ngeen maa ngi leen wóolu ngeen di ma sàcc yow ndaw si jàppul ne doo da nga séyeteeg moom ndax xam nga ne dafa am sida mënul imaginer da nga ko drogué nga drogué ko séyeeg moom mu ne loolu mooy ngor mu ne ngor googu la nit ñi soxla te amatul de ëpp na ngoree di wax yow déggoo ma kon ne waa ji war far sida moom itam ñu takk séy bi nag léegi nag ñu ne leen doxalee noonu toppati sa ba ma demee yëfër la fi ma ak iblis ñi mu faa gaa waaw iblis a gën ñu bëri ci ñuy wax ci diini ji waaw tax Firawna ba mu ko nekkee ak iblis ñu jàmbante ko ba mu saf kenn yooyu mu ne ko ndax am na ku ñu yées comme ñun ñaar xamuñ ko ne gën man mu ne xakkañ kii dundee diini ji loolu ngor la tudd mu ne seetal mu yëpp de di ko tekkaraar bu de xoolal ngor googu
loolu moom manque ci société bi. te benn sëriñ waaw mais loolu benn sëriñ du àddu ci waxe waa ji de te li waa ji ci rajo la doon wax pour nga xam ne sëriñ si nekkuluñ fi yàlla seen bopp nañ fi nekkal sëriñ boo jox ñaari loxo sukkal ko rek boo paree bu la neexee nga ne yàlla amul du moom mooy yaat bu la neexee nga ne yonent la du ca àdd moom li muy bañ rek nga ne moom du dara xam nga kon moom jëmmam la gën a fonk ko suñ borom ah kon kay yéefar la loolu nag moo ñu sonal fi mu ne te gat gaay boo wax ñu diw mooy xutbu bi diw mooy nangam diw moo taxawu lislaam ma ne kon ne lislaam dana jooy koo xam ne sama mu del si woon pes la ñu ne yaa doxal lislaam koo xam ne génn nga ci lislaam ba yàgg ñu naan yaa ngi ci lislaam koo xam ne da ngay jiite julli ngelawal ñu ne la subhanallah nga mer ne ndaw si ñibbil seen kër ba sëy bi noonu la taxe ah te boo ñu ne ñii ñoo fi nekkal Cheikh Omar ñii ñoo fi nekkal diw ñii ñoo fi nekkal diw yéen da ngeen yaakaar ne Cheikh Omar da doon foofu ah waaw ñoom xamuñu luy Cheikh Omar waaw ma sa toog ay sëti Cheikh Omar ma ne sëti Cheikh Omar diw yoon ko dóor ba mu saw tubé waaw te maa ngi seen biir kër barki ne ah sëti Cheikh Omar ma ne ko sëti Cheikh Omar jëkkër ji xool ma te sëti Cheikh Omar ma ne sëti Cheikh Omar laa wax ba mu wóor ne ma am nañ tut ma ne Cheikh Omar ne sama doom bu wàccee raay bi ba tër ko ren di ko ne xar mu soog a wax ne dëgg de boobu xamul xise bi waxul benn dëgg sëti Cheikh Omar bi musul dégg xise boobu ne kon bu ma ne kii dañ ko dóor ba mu saw du yéemu ah ma ne ko Cheikh Omar moom daf koy ren di la wax moom waxul ay affaire dóor ba mu saw ak yooyu ah gëmuñu ko bëgguñu ko même buñ ko xamoon ne duñ ko topp de ndax ñoom pour ñoom Cheikh yoon ñu mu jaar baaxul te ñëwuñ ko wax daal dafi benn sëtëm ziar bi jot mu ne day waxtaan mabbu jihaat ba mu daan xam naa ci biir wax ji yëg ne mi ngi gàjj Cheikh Omar mu dellu si waat bëgg ko laayalaat ci benn jotaay bi dina xaw sa suukar nag ah da ngay wax jihaat baax na wala baaxul mu jeex yaa ne baaxul dàq na ko continuer ci te kon war a soo lekk xet yi Cheikh Omar de foog mu lekk ko nag lu ko mooy du xaj waaw loolu mooy garaaw ci jamono ñi toog ne ñooy xalifa diw kenn gëmu jëkk ngay wax ne yaay xalifa la la ca bàyyi rek mooy hadiya ju neex ja loolu rek moo la ci bàyyi de du leneen nag hadiya ju neex ja moo bàyyi kenn am na koo xam ne biñ ne ko sa bàyyi dafa wax ci juróomi jabar mu ne sama bàyyi sañ mu wax dara ci juróomi jabar lim def moo gën a garaaw juróomi jabar gëm na bàyyi bu ko lekku doy preuve bi mooy avant mu nekk xalifay baayam fande na waaw bëggee bu bëkki néeg bi bëggee def ba yàgg fa mu téye ko ne ko suñ guddi ga fàttali mu koo ko jooy bay bëgg a dee ndax dañ dëkk àll yi dañu teel a tëdd ñu guddee agsi ñooñu jàpp ne reer neen xam nga àll bi dañu teel a reer te bokk na ci secret yi tax nga gudd fan di teel a añ di teel a reer waaw donc mi ngi sa jaamia bi xalil bind malheureusement yéen Sénégal loolu kay li ngeen gën a bañ teel a añ teel a reer yooyu day guddal fa ndax lekk tëdd day feebar nit boo lekkee lu bon war nga am ñaari waxtu te ne la woo ba ñam wi rees loolu teel a reer a koy def teel a añ a koy def waaye bu fekkee da nga yéex a añ teel a reer yéex a reer moo gën a bonati te jàngeen ko ci maqaama reer yi bi ci gën mooy yu teel yi ay buñ ko jàngee ba noppi est-ce que pratiqué nañ ko ma leen xaaj maa mu ne li gën a jaaxal mooy jàngi ba ñibbisi ñooy yem ak jaay li bu dee dëkk ñoom doom jolof yi dañoo wax ne diw ku yaru la dafa jàng ba ne ar te du wax dara ah waaw sama sëriñ la ko wax ngañ ñang mbokkam na nga dëkk Sadio comme moom mu ne jolof laa dëkk de waaye ñooy maqbarul ilmi ma ne ko mu ne ma ñoom duñ bëgg boo jàngee liy teggin mooy nga noppi kon loo doon jàng te boo noppee ci la di ko daan naan dafa jàng ba fees dell noppi si aj mari alma jërëjëf loolu leen bëgg nga topp leen ak sa xam-xam yow dem leen ba dëkk foofu ñu maye nijaay ak jarbaat nijaay leen ko laa wax de teew ñu def ko de takk ko mel ni lu dagañ ma ñëw di ko wax gars yi dama waa ji dafa naqari deret man leen maa ko gën naqari deret bi ne te man di kër gi ma nekk di ko wax moo kër a ma sisi ma ne maa ngi xaar rek ba mu yëngu man maa ko gën a moom mën na nekk ci benn gët ma naqari deret
yéen a ñàkk fayda yéen meru leen ngeen naan moom dafa maa ngi ko xaar man maa ko wax ca kaw bëgg mu dégg ah loolu kay bokk mu wax lu jarul nga kàbbar waaw dafa fa jógee rek neen dee ñi duma xulli ma ne bu ma kenn xulli nag ah waaw te mosuñu am doom ji mu am mu dee si bu mun te nekk ñu dëkk bu toll noonu ñu takk ko foofu ne mel ni lu wér mu jigi bi ko soogee ba naan xamee man leen day fen xam na ko kaw gi ñëpp xamante kaw gi ñëpp xamante dañuy essayer rek boo noppee rek mu jàll da nga gis ko takk juróom di essayer waaw xam nga ñun tijaan yi rek àggaguñ fu ñuy noppee loolu ah sëñ bi am na juróom sëñ bi am na juróom sëñ bi am na ah mënuñ ko mën tën yaa ngi nii ñëw ba wax bi àgg ci mun a ñaata la ñu ne ko sëñ bi am nga juróom kat yow tam na waaw loolu yooyu tàppale ñu ngi seet rek ndax ñun daañ àgg ci doye ji diw mooy doomu diw wala diw moo war martaba sàngam kon nag lu mu def dañ ko ci war a bàyyi loolu koy kon nekkutu julli ku toll yonent bi waxe siit naa ma teg ci baat fa nga ne am na ku sañ def dara ñun ñi noppi kon koy jarul ñuy julli loolu nen ñu yowee waaw ñun tijaan yi fa cheikh moom xam nga boo jubee moom dafa yàq affaire bi dafa fekk cere ji mu def ci suuf def ci suuf bi dafa départ lifaada wax bi mu njëkk a wax mooy iza sami'tum anni shay'an su ngeen déggee ci man lëf pour ngeen xam maa ko wax wala waxuma ko fa zino bi misaani shara xam léegi kon mooy benn muqaddam nga jël gati shara moom borom tariqa bi lu mu wax fa zino bi misaani shara ah waaw tànk shara lay topp léegi nan ngay taxawee nag ñu ne diw dañ ko baddil wala diw dafa am martaba sàngam war na mën a bët raay bi amul raay ku ko wàcc oto raay du dox ci tël oto raay du dox ci suuf booy wàcc raay bi rek yàqu ak ku la jur nag booy yonent bi di sa baay nga la yonent bi jur ama sëdde jur la direct moo tax mu ne bu Fatima sàccee ma dagg loxoom seen sirif ba njaalo woon te ñoor xale bu kàllafagul benn taalibe bi nekk France téléphoné na ne ma ndax ab sirif bu jalgatee dañ ko teg yar yoon ma ne ko waaw waaye noonu la yëgee xol bi di bañee li ma wax ma ne ko ah yonent de moo ne law saraqat fatimatu la qataatu yadaa ku nekk sirif rek Fatima tax ñuy wax te moom moonu la yonent bi wax su sàccee ma dagg loxo ah kan moo passé ñu teg la yar yoon wax naa gars yi même boo njaalooyee da nga wax ne njaaloo naa ñu teg la yar yoon waaw nga soog a nekk jullit wa yusallimu taslima li ñu atte da nga koy nangu doo ci am benn ñagg-ñagg waaye nangu naa lislaam bi waaye atte yi nag nanguwuma ko ah loolu ne dundu ba te looloo taxoon si ak gàddaayee Algérie ñëw Maroc bu dee saay-saay si nag dañu wax naan si at dañ ko dàqe foofu mu daw si ak kenn mënu ko dàq man mu tuuti mi kenn mënu ko dàqe ah te ku ma dàqe man boo waa ji bëggee fet mu ne waaw seen nijaay dañ ko dàqe 31 ba mu ne ko kañ mu ne bii passé mu ne woo ma ne ko gëm nga ne loolu mu ne ah man kay xam naa ne doo daw ma ne ko kon baax na man mënu ma daw di laa laaj man sor waxam mu ne soo biir bu rëy bii nan laay dawee borom Thiès ah xam nga fii la ko gën féete këram gi jeegloo moo daan jiiti fii moo daan jiiti ñaari it yëpp mu jig du dem fële ndax ne fee kenn mënatu fa ne ah nag góor mënatu dëkk foofu mu ne nan lay dawe ñu ne dañ ko dàq ba nangu kaala gi mu ne man soo biir bu rëy bi nan lay dawe waxul wilaaya sax teg ne wilaaya fële mu ne sama biir bu rëy bi man nag doomaraam nan lay dawe far yàlla def sutura fekk ko foofu sax ba muy daw ay kàcc kese la nga naan si yaa dañ ko dàqee ko am alsi seen dëkk li muy tuut tuuti ay nu maa ngi ku leen mos a song ñu daaneel lu yéeme la gis nga yàlla kenn xamu ko mu am jamono nag ñu song leen ñu bëgg riposte si yaa ne bu ngeen riposte yàlla téegal leen bu leen seen la leen yàlla jeewoon bu mu leen nax loolu day na
mooy yàlla yi ngeen mooy yàlla moo tax yàlla nattoo leen ñi booy bu ngeen négocier ak ñoom de waaw loola daj na kon at bi tukki di boo gisee nit di wut sëriñ loolu moo tax bari na looy foog ne noonu la fekk du noonu nett naa leen ko ba tey ñu bëggoon taal jihaad te waruñ taal jihaad boo koy taal dina tukki te jihaad mooy sur watul iman mooy njom boxtanu ngëm kenn ku ne bëgg nga àgg ci njom boxtan nga bëgg ko laal ñu ne àgg goo ci waaw te boobu sa taalibe yaa ngi lay jëy na la yaa yor affaire bi léeg-léeg ñu ne la Cheikh Oumar yaa ko man waaw am na yëpp am na fii Sénégal kenn seen nga wax waxu man boo ko alaaj taar yaram mi tàng mu ne waxuma yooyu man kay rima xam bii laa wax kenn mënu ko bind ma ne ko kenn da ko mënta jàng ba di ko bind Sëriñ Mouhamadul Ghali waree fa ko tudd nañ wax ci Cheikh Omar mu joxañ ma ne ma kii nii Guinée Bissau wala dëkk mu ne Cheikh dafa dem ba ci digg àll bi mu war a jàpp gisul ndox mu këdd benn xeer ndox mi naan bël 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 di xellee ko nee na xattal an ndox maa ngi sotteeku nee na dafa far def dex nee na moo dàq sax ndoxu Evian. waaw waaw moom Cheikh Omar rek la gëm ma dem fa ndeysaan nag di ma gunge ci bunti kër gi ànd ak doom ji mu tuddee Cheikh Omar mu ne ma ñaanal sama doom ji Cheikh Omar laa ko tuddee nga xam Cheikh Omar dañ fa njëkkee dem ndeysaan nag ñu laaj ko mbiri Cheikh Omar radiyallahu taala anhu mu ne Cheikh Omar day moom waxuma la fenn waaye dëkk bi ñu nekk Wourossogui bi li ñu am yëpp mooma waaw mu ne ma def fi ñëw ñaan jigéen ñi ndox ñu may ko moo tax jigéen ji ñëw fa ëpp li wërsëg ko loolu ma nga ndare mbiru Cheikh Omar nag ay këdd moom loolu mooy li gën a tuuti ci moom loolu mi ngi nga paru gi waaw ndox mi leen di tonk di ko jaay ci ziar bi gisoo waa kay te boo dafa am taalibe bu mu àndal faatu amuñ luñ ko sange te bu doon ci sere may ne la nga tiim waaye xam nga lu sëñ baa ko wax ci Cheikh Mari loolu ci Cheikh Omar nañ ko doon ne bu sëriñ si nekkee ci kaamil moom ci lakk man lay nekk ñu nekk ci fadil mu nekk ci lafdal ñu nekk ci xasar mu nekk ci laxsar mu këdd doj bi mu ndox mi génn mu jàppal ko mu sang ko te mënoon na bañ def garaama bu waaye foog mu àgg ci lakk man ñu soog a xam ne mooy xalifa Cheikh demuloo maa fa dem daay foo di julli bu nawet jotee te tawul ñu dem dajee ci daqaar ji bu ñaanee mu taw alaaji baaba ñang muqaddam ba toog jinne ji taxaw ci daqaar ji talal benn tànk bi mu àgg Tamba mu ne ko mu ne ko nii la de benn jéego rek la dara waaxu mu daw lool maam góor ci gaa yi la di yow tam loolu kay kenn werante maam góor saani mbir mu yaatoo yaatu la si aj maa li mu bëri doole rek bëri doole ba boo ko jege kenn dootu li tudd waaye bu du loon loolu li ñu wax Cheikh rek moom la doon ci moom mooy gox boo mën a dem daa fa fekk ndongoom lu mot sëkk seeni gaa yi na teeg moom waaw doon na ko wax de mu yem ca waaye nag dafa mel ni dañ ko mujj fa mu desee xam Cheikh Hadj Malick Cheikh Gassama waaw te dafa mel ni ku gënoon li muy wax waaye moom nooy bopp daal baaxut ak sëñ Malick borom Thiès ka am fayda dafa gaa yi ma ne sëñ Ali ne ko jàngal waaye moo ko ëpp fayda sëñ Malick moo baax te maa ko xamit nag te moom bëgg na ma ko wax te du teggin mu wax ma ko mu ne li ma jaaxal daal bi mu faatoog léegi fu ma ko gisee maa moom dañuy bëri multi kenn du daan sa morom wax la kay ku bëri sa doom daanoo ko kay moo la ba kon boo dooroon sa morom nag yow yaa koy jur jàngal ko di ko may ko jabar bu ngeen bëree kenn du daan yow ma dañu ne mag du bëri xale boo daanee doo am ndam buñ ko daanee addina tukki waaw daa ko mag boo ko daanee amuloo benn ndam boo daanee nag moom maar di ca ma dañu ne mag du bëri xale
boo ko defee rek sa musiba li nga Seydi Malick ñu ko topp ñëpp ñoo ko mag waaye dañuy def boobu ba rek moom rek am musiba mu di ko topp nga jikkoon topp ko nag balaa ngeen di bëri moo ëppoon sutura ci yow ah waaw góor gi baabali dafa aju ci moom ba yàgg muy sikki sàkk ndax mën na ma sëriñam déet ci xelam te góor gaa ngi koy xam mu def nii rek def nii mu commencé gis àddina bi yëpp ba ci nafay jigéen ñi li ñu duggee marché du xoole rek Seydi Malick nga waxtaan ak ñeneen de moom déggu ci dara ndax ba ngay xool rek ba yàgg mu ne ko ab da ngay delloo mu ne boobu kay passé na woon mat sëriñ ay kuy dégg xalaat والمنكرون مقامه حسب صاروا بعيد العجز بالإتقان وجدنا نعمة من فضلكم يا موئل الأطهار والشبان لملا لون الماء لون إنائه ولذا ففوت لنا من الأبرار وبهمة صداقة وعظيمة كالسيف تقطع حادثا bu ñu ko toppee nag duñu yëg ci kaw
doon ko rek dañuy dal waaw loolu ngeen bàyyee ko waxtaane ñoom Ibrahima Diop bi inshallah waaw jaxej Malik ñu dellu ci suñu dabal def ci Limaamul Buxaari ni mu ko indi du njëkk ba siire waaye andi loon léegi nag ci xam-xamu xadiis laa ko wax Limaamul Buxaari moo xam ne téere bi mu saxiix bokkul ak siire de siire moom day jaxasee jàmb yëpp lu wér ak lu wérul ak lu duub ak lu yëpp mu dajale mu andi bunt boo xam ne baabu qissati qazwati Badrin bunt boo xam ne da ci nettali dog xare Badar ñu ngi seen jub ba agsi na waaw ñooñu mën leen gàmmu gi nee na wax suñu borom mooy jiitu ba ngeen li si doon wax suñu borom mooy wax mu kont bu la neexee sax nga falam xadis yi waaw doo xamee waxu yàlla xadis yi ak ci biir ñu xamul alquran bi nag moo soxla xadis yi waaw ma see sama sëriñ ba Malick Seet mu ne ma booy mu ne ma ci ay waxu yonent bi rek laa soxla waa nga fekk mu yor al-jaami' lil usuul ci xadis yi dajale lay yi ñeenti ngir yëpp semaine yàlla mu nekk ci semaine bi jëlee mu ñëw mu ne ma léegi nag bàyyi naa wax ñu ngir maa ngi ci waxu baax bi ma ne ay mu ne bëgg sàgg si xadis yi ci ngay sooga ñu ne fii lu tax yonent bi tere woon ci njaal bi ñu bind xadisam bi ma ne alxuraan ci doomu la nangu ñu bind ci ngay xam bi ñuy waa def faatu ne dem leen indi këyit mu bindal leen ci loo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen sànku mukk te loolu saraa yi mënuñu ko firi cheikh rek wax ni muy déggee ko naan maarifa barki démb lu judd rek daf may jàpp cheikh ne mooy al maarifati billah te Ibn Omar lank kaare ne ñu nekkul ci kaamil bu leen andi kayit bu leen andi big waaw moom xam na alxuraan kon nag waxu yàlla gis nga Limaamul Buxaari xadiis ko tax a jóg waaye waxu yàlla lay jëkk indi ndax waxu yàlla rek mooy wax mu ne wa qawlullahi taala waxina borom bu yàlla bi nga xam ne kawe na ma mu ne wala qad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla wala qad giñ naa ci dëgg ne nasarakum dimbale leen allah bur yàlla bi badrin ci xare Badar wa yawma badrin gis nga Seex Maalik mi raw gaay waxul malaayikatullaahi junuudullaahi la wax junuudullaahi yaatu na de waaw ci ko xam waaye nag gis nga saraay buñ ko fi dañ naan malaaka yi fekk moom junuudullaahi la wax dimbale na leen Badar fekk wa antum moom yéen azillatun way néew ngeen doo ko firee torox waaw ci lim fattaqullaaha na ngeen ragal yàlla la'allakum tashkuruun ndax ngeen mën koo gërëm loolu ñu ne waat de lan moo ko ba méngale li mu njëkk a wax nag loolu laa leen di laaj te waa ji kat amul waxul waa ji naan mbàcc na lool loola amul lay mu dimbale leen ragal yàlla ko waral lay du ngeen torox mukk mooy bu ngeen ragale yàlla antumul la'lawna yéenay gën a kawe soo ragalee yàlla nag doo gis sa bopp ndam loo am da nga koy delloo yàlla ragal yàlla yi gis ci alxuraan yëpp benn bokku ci ak moom ja bon du takraar lay doon bi la faydati ragal yàlla gii mooy ndam li bu leen ci gis seen bopp su ngeen ci gisul seen bopp nag da ngeen mën a gërëm yàlla ndax xam ngeen ne mooma ndax su doon ci xelu doomu aadama ñoo ma leen ëpp ci lim ñoo leen ëpp ngànnaay ñoo leen ëpp ay giléem ñoo leen ëpp alal lu tax ngeen gañe nag kon nag fattaqullaha la ci istaqulu ba nga wax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lil mu'minina ñeel way gëm yi booba xam nga loolu seen xel du gaaw a dal yàlla wax ko nag moo wax yow di gëm na leen alam yakfiyakum ndax doyu leen te yumiddakum ba tëbb leen rabbukum seen borom bi salaasati alaafin ñetti junne min al malaikati ci malaikati munzalina yu ñu wàcce su ko defee an yumiddakum ji dañ koy taawil masdar alam yakfiyakum ndax doyu leen
fiil la ana faayil bi waaw kay imdaad rabbikum iyyakum imdaad boo ko taalee masdar nga soog a am faayil nag ndax doyu leen tëbb gi leen seen borom di tëbb yéen jullit yi gëm bi sa kum ji ma fawal dafa nga gis noonu waaye nag faayil yi yegg fi yéen ñëwugul yum ni dëj rabb mooy faayil la boo boole lépp taawil ko masdar rek ngay soog a gis faayil yi yegg fi ya waa kañ yàlla kañ bu yebaloon benn malaaka sax doy na ndax jibril xaatoom xalul ci àddina bi waxte bu yàlla bëggee alak dëkk in kaanat illa sayata waahida rek lay def lu doon lu dul benn xaaju yàlla ne du jar ma wàcce malaaka bale xakay loolu doy nañu waaye yàlla ne dara ma ko def dafa am ay sart in tasbiru ndéem ñun ngeen wa tëttiqu te ngeen daral bu boobaa nag wa yaatuukum malaaka yi dañ leen dikkal mais fawrihim ci seen gaawaay haadaa lii yumditkum moom ñu leen di tëbboo bukum sama borom boobaa day yokk affaire bi xamsati alaafin juróomi junne minal malaa'ikati ci malaaka musawwimiina yuñ mandargaal ñu ngi def seen kaala yu weex ya waaw ñu ne Jibril nag fii riwaayatin moom kaala bu jaune la sol waaw ñu ne ñoo sol yu weex yi ñenn ñi ñoom ñëpp yu weex waaye Jibril yu bu jaune la sol ba noppi nag sol cëri deggeeram te loolu gàmmukat yi duñ jàgg waaw wa ma jaaloo deful loolu allah bur yàlla illa bushra ndawem nu mbég waaw noonu la tudd fas la waaw moo war fas bi naan xay zoom si ajmaali nag bëgg ñu jàngal ne dama bañ ngeen daanu xay zoom bi mu naa daa boo xam ne dañ asal yaaja la waaye ci xadis bi yaaj ñëw xay zoomu mu ne waa xay zoomu aqdim bil mazuni xay zoom rek wali tatma'inna ak ngir na sax qulubukum seen xol yi bi iman nit lu palpable moo dal xelam ah dëgg moo koy daal di waaw waaw fas yi amut fii sax dafa amut fii xay zoom ma soo dégg fa soo tudd ñoom wa man nasru deen dimbal li illaa min indillahi lu mu bàyyi ko ci suñu borom muy bur yàlla al aziz ki aji al hakim ki aji xeeñ lu ne moo xam nu mu koy tëree dafa daan nag nga wéri ci malaaka yi lasbaab yi lay bay day indi fitna ma te wilaaya boo ko toppee ba yàgg mën na nekk sirki ci yow malaaka xam nga lu gën jege yàlla amut lu gën sell amut ñu ne nag bu leen wéeru ci malaaka yi yëf yi du malaaka yi de maanaam waaw nee na wa man nasu illa min indillahi waaye ginnaaw nag yéen ndax loolu attanu leen ko mbate mu indi yu dal seen xel li yaqtaa ngir na dog moom bu yàlla mooy na alak na faagaagal téléphone ak kuréel min alladina ca gaa nga xam ne kafaru weddi neen du rey ñëpp nag wax mu bàyyi yëfar di fi am yëfar baax na di waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada man lam yusalli alayhi julli day yusalli alayhi moom kon kay baax na bi boo rombee église waam lay wax adada man amana bi wa lam yu'min bi wa adada man kafara bi wa lam yakfur bi ba ñeent yi daje buñ demee ba àjjana ndeysaan bu nekkee suñu borom dañuy wax ne yëfër bële àjjana ji mu waroon dem yow nañ ko jox waaw baax na fi ma daal yaqtaa na ngir na mu dog moom suñu borom tarafan ab kuréel mi ne lazina ci gaa nga xam ne ko foo wét neen suñu borom doy ñëpp am ñu ciy rey rek ma yàqkat yu mag yi nga ashadu dura min al-a'daa Abu Lahab liggéey bi mooy continue
ay rek bi taw wala mu juutal leen ba yanqaliboo mu coupé leen bu leen juutalee day coupé ñu mujj nag xaay bi ne di way sooy ya Ali Imran ne wax yu ne Seydina Hamza moo rey Tuaym ibn Adi ibn al-Khiyar bisu Badar wax si boobu mi ngi lay wax moom lu tax ñu sant ko mu rey Seydina Hamza nekk Uhud Badar ko jur mu andi beneen waxu suñu borom wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayni annaha lakum laa jooju Badar ko taxawal ci lan laal la wa fàttalikul is ba nga xamee ne mu bëggaan sonal nit ci naxu nag dama naan ko is ji laa bëgg nga leeraabal moom waaw gars yi dañu waaye te xamuñ is ji fi dafa nasab waaw te ñoom dañ koy wax kon foofu mu bi jawaab yi waaye duñu wax dafa nasab te dañ ko nasabee jawaab idaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naas yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika fasabbih ji moo nasab idaa ji jawaab jàngoo ok fasabbih na nga sabbal sa borom idaa jaa nasrullahi jumla ji barabu nasab la nekk di ma foolu fasabbih bihamdi xam nga nasabul du ma fool ana ma foolu fasabbih ma nga wax mooy idaa jaa nasrullahi jumla ji kooku it boo ko taawilee masdar mu jox la ma fool isa ak is sori wul gi lu dul ñi jàng bayaan rek ñoo xam la ñu wute mu ne kon nag fàttalikul baatu fàttalikul boobu nga asrafee fiil la day am ma fool is ya'idukumullahu mooy waxta wa'dillahi iyyakum nga fàttaliku waxtu wa sama borom dëelee kenn ba mu leen dëelee yéen jullit yi kenn ci ñaari kuréel yi te mooy kuréelu njëgg ma demoon saam ci yéefar yi wuti marchandise boobu moo gën a bakkane xam nga yàlla ni mu yéeme te boobu it li julli doon wuti waaw boobu ba nga ba jàpp tëcc rek nangu marchandise bi ñibbi amul xeex yàlla nag ne na moom annaha kenn ci ñaari kuréel yi la koom ñeel na leen boobu loolu la leen dig ne kenn te xam na kat bi ngeen ci am waaye du leen ko wax ñu dem nag njëgg ma yëg ko teggi jaari tefes kon nag xaay taxaw na bu métti bi nag la leen yàlla booleel ndax mooy seen tarbiya ñoom moo tax limaam Buxaari ne Yaxya ibnu Bukayri moo ko wax ne ko lay si jël moo ko nettali jëlee ci Uqayl mu jëlee ci Ibnu Shihaab mu jëlee ci Abdurahmaan Abdullah ibnu Kaab ne Abdullah ibnu Kaab moo ne ko dégg naa Kaab ibnu Malik saaba bu rëy boobu nga xam ne bokk na ci ala salaasati allazina xullifu waaw di coow li mooy wax nag mu ne man de mosuma wuute benn xare bu yonent bi xare lu dul xaswatu Tabuk biñ ko yeddee woon benn xare bu dul xaswatu Tabuk mooy bi ko yàlla yeddee ci alxuraan boobu rek la mos a wuutee ñu ne ko déet am na benn xare boo fekkee wuute mu tontul boppam mu ne man de dew ma woon Badar la taxoon dew ma Badar boobu bi ñu dem Badar demuñ woon ngir xare ji moo tax ku demul yonent bi du la yedd yonent bi muy génn Badar booba njëgg Quraysh moo ko tax a jóg ba faf nag yàlla mujj leen boole ak noonam yi ci loo xam ne ñoom amuloon rendez-vous buñ tëraloon pour war a xare bagaar si taxu leen woon jóg ñële it waa Makka xare taxu leen woon jóg dañ jéggi woon ëppal gu ñu ëppal nag bi Abu Sufyaan yebalee ka mu yebal mu dagg nopp yi lu ñu tuddee nasirul uryaan arab bu bëggee garaawal mbir dafay def yaramu neen jël yërëm di ko folatee di ñuy boo gisee xam ne musiba am dagg nopp yi loolu la waajee pour garaaw bu ngeen yéexee rek waa Medina dañ nangu njëggi màkk Abu Sufyaan teggee jaari tefes nag mu ne leen jarul ngeen di dem la leen taxoon di dem rëcc na ba jëwli ne déwee fokk ñu dem ba Badar wan na yonent bi duñ moromam su dawee ñëwul ñu tëgg suñ tabala yi naan sàngara ba addina yëpp dégg ne duñ moromam te xam ne duñ moromam moo di ñemul dajee ñun nee na soo demee ci li ëpp ci ñi bind Buxaari
dañ def baabu xissati ghazwati badrin am ñoo xam ne nag baabu bi andiwuñu ko loolu li tax ko wax dafa am ku bindoon di jéem a jam si Hajj Maalik ne day def baabu bu ñu war a wax faslu wala mu wax faslu wax yu ko neex daal ne daf koy jam te moom it mosu dem daal waaw sama sëriñ beew franc loolu kay du beew rek yow mosoo jàng bu fekkoon da nga jàng ba jàngale Alaaji Maalik Taal ñu ne da nga beew waaye yow laxdar yi mënu ko fi nga da ngay jam ci Hajj Maalik jam wane ni yéefar nga ci biir wax ji mu ne am na bunt yoo xam ne ci kifa ñoo gën a guddi yi ci des donc yaa ngi jam alxuraan saari alxuraan te ba noppi woon ne dem ba yàgg bu xam ne am ne dëgg la saari alxuraan yi dañu ëppante déet loolu dafa am fenn sax man jàng mosul toog ba nga tubaab man jàng naa tubaab mosuma jàng règle bu ñu wax ne sooy bind téere chapitre yi ñoo war a toll léegi nag lu tax moom mu bokk ci critique Cheikh Seydi Hadji Malick dañ ko sant wante rek dañ ko daal di joxal diplôme yu mag ci Sorbonne te moom mosul toog ba nga tubaab defal li ñu wax ba nit yàlla yi nga ne duñ dara nit ñee nekkoon ay kon gëm leen rek loolu rek leen soxla boo ko defee rek adduna bi Mouhamad Ahmad Lo dooméram ji bi mu nga ñëwal yi yëpp ko def magistère def ko oto jox ko juma jox ko waaw ne ni bëri moo ko jiite ci alam bi te yu moo ko jiite juma joo xam ne yow da ngay dox ay kilomètres romb fukki juma ak ñaar soo ko dem sa juma juma rek taw laa wan waa ji mu ne dama bëgg gaaw dem ji jullee ji ca ginnaaw aéroport mu ne ko sa waay xam naa ne tax ngay dem de mu ne ma ne ko ay ñaan leen la ko sant pour mbooloo ba ñëw waaye kañ bu doon juma rek doo jóge Pikine tëgëri bi ginnaaw aéroport nag loolu kay xawul mën a jeg la ko jaaxal nag lu ma def ba xam ne loolu ko tax a def ne ko man kay xam naa ne juma taxul ay jóg juma maa caag yooyu ay baabul ay faslu ñàkk xam la gis nga ne nee na ñenn ñi duñ andi sa baatu baabul ñenn ñi dañ ko indi bu faslu jotee noonu la nee na bi badrin yàlla ne bi badrin wala qad nasarakum la bi badrin nag dëkk la boo xam ne dañ ko siiwee beneen sul sidiye li Haasim Barada Barada moo taxaw si waxay seen sant man xam naa fa mi Barada ca kaw rek yàgg na te boobu xaw ma Sidi Ali Haasim Barada waaw nga kaw rek pour wuñu woon kër ñiy jaay affaire maroquinerie yi gars yi wax am na ñaan bu nekk seen asage bu ngeen xoolee ko Cheikh santoon Abdourahmane Barada lu tudd Barada yaa ngi fii ci Ndar 1600 boobu si ju dugg maa dana wax Sidi Ali Haasim Barada boo na Barada waxuloo dara de kenn xamul ki nga tudd waaw kay te moom it maamam wëli bu mag la noonu la tuddoon waaw bu mag la nee na dëkk boobu nag ñu ngi ko askane ku ñu wax Badr ibnu Muqallad ibnu Nadr ibnu Kinaana moo fa wàccoon ñenn ñu ne déedéet Badr ibnu al-Haaris la ñenn ñu ne déedéet Badr turu teen la bu fa nekkoon ab teer ne su tuddee Badru ñeneen naa teer ma dafa wërngalu woon ñenn ñu ne déedéet ndox ma selloon ba tax boo tiimee ndox mi di gis weer wi bu fekkee pleine lune la nga gis ko ci biir ndox mi ñoom la borom xam si di wax ne yonent yi noonu leen mel ci biir yonent bi innama masalu sifatika linnaasi kama masalu nujumal maa'u waaqidi nag nee na loolu moom gëmut ne am na sëriñam yu bëri weddi neen na teen bi da ci weer wi daan feeñ moo tax ñu tuddee ko Badru sëriñam yi dëkkoon ci Bani Xifaar mu ne tëkkat ñun buñ ñu weddee ñooy am dëkk ndax ñun foofu neen dëkk waaw ñoom bu fekkoon teen bi loolu lañ ko tuddee noonu la ñoom ñoo koy njëkk xam nit ñi amul sax ku mos a tudd Badru ku moom teen bi daal tudd nañ ko Badru mu nekk alam ni yeneen dëkk yi amee tur te tur yi amul benn sabab buñ ca xam
ñu ni di tuddee Zeydun te jubluwuñ ci Zeydun mooy firi yokk waaw waa ji tuddee dañ koy tuddee Zeydun jubluwuñ ci masdaram ni nga moo tax mu ne wa antumu azilla ay qaliluuna nga alquran loolu ko tax jàng xam nga bu dee ci loolu rek azilla ñun torox nañ ci xam mu ne ay qaliluuna bi nisbati ila man laqiyahu min al mushrikin booba yéen a ngi néew suñ leen comparé ni yonent bi dajeeg ci way bokkaale yi beneen néew doole gi it mooy yéen a ngi doon dox li ëpp ci saaba yi keroog dañ doon dox ñu am fas ñaari fas rek demoon badara bana ak it amuleen woon ngànnaay lañ amoon ci jaay si it bëriwul te am ay nit yu ñëw ñu ne ma xanaa bu ngeen di dem da ngeen di wut ay jaay si yooyu bu ngeen booy waxtaan yi ma ne soxlawul joon bi rek baax na te dañ leen yebal ay yoneen guddi nañ mu ne xanaa booy def waxtaan da ngeen di wut ay jaay si ki yat ma ne soxlawul buñ tàggee rek ñu joon la waaw some de boy town waaw soxlawul Thiès ci town yi la di léegi ñi nga wax mooy deuxième ville di werante déedéet simi xaaral ma simi seen mbubb mi nga téye da nga bëgg kulaat yaa Ibrahima Sakho nee na ku mënul xeex bul ànd ak man ndax moment bu ne mën naa xeex xam nga dafa def service militaire boo def te fekk ama def service militaire it moom ak militaire yi nga cër bi bàyyam teel a aw bàyyam ba bàyyam gërëm ko rakkam yëpp moo leen jàng te bàyyam a ngi dund noppal bàyyam ci tool yi noppal bàyyam ci daara ji waaw gëmul ba ay masala ki fekk day joonante de waaw bul ci joonante nee na ku munul joonante bul ànd ak moom waaw ko xamul musiba daal la yéefar yi nag dañu amoon mbooloo keroog am ay ngànnaay yori fas yori giléem dañ leen yebal di dafa foog ne déggu mu wax bi di yooyu yëpp ay préparation luy jur bu fekkee yoruñ dara ci ngànnaay ñooñu ne eneen attaque suñ fa ñëw taxu moo leen dóog ci li ñu wane ci biti waaw ñi so insisté ni yoon nag ma ne kookaan la mu ne mana day yokk laaj du hadis wax lu du hadis yenn saaba dafa du yoo yonent bi de kookaan mu ne ana yonent bi de ana la mooy ana noo si xamee mooy kat mu ne ana day yokk laaj waaye moom du ko waxee noonu nag bokkul ak man dafa naan ana mais ñu yëg ni bëggul wax jooju ana ok ñu portoxlu nag ci loolu moo wax nag ñu dugg commencé nag di ma ceddowu nag nekk lay saw ci loola nag boo gisee xare Badar préparé wuñ ko dugguñ woon ngir xare ji yonente soxloo nit ñi rek neneen dem daje jéeg Abi Sufyaan boobu tuubagut ngir jël la mu yore ci alalu Quraysh ak ñi mu àndal te boobu ñooñu bëriwuñ li ñu yor neex na nangu moo taxoon li ëpp ci lansaar yi day dina woon jarut dem ndax xare du am ñenn ñi dem it wutuñu matériel bu ñu xaree musrikiin yi nag yéefar yi àndoon ak Abu Lahab ñoom dem neen ni ba xam ne Abu Sufyaan mucc na kon ñoom xare leen tax a jóg moo tax ñoom préparé nañ te waxoon naa la waaje ba muy dem dafa si mbóob ba ñuy dem dañuy préparé bu baax moo taxoon mu foog ne ñooy gàññe ne duñ dëpp ñuy dem xeex ak jullit yi tooxal leen wan leen ne leen du ngeen dara ba dootuñ ki dara nee na istaqulu lil mu'minina ñu doon taawi laay ji wuutee neen ci ndax ci nasarakum la aju su dee loolu kon ci xisa Badar la aju te loolu la borom Buxaari wax
mooy waxi li ëpp ci borom xam-xam yi is fi nga ko gis ni dafa am fu muy aju waaw lu bëri li jënti de fi nga ko gis nii fóore bu ñu wax Daawud yi ci loolu la dogu waaye Ibnu Tiin nag weddi na loolu waaye nit ñi ne booba yëf yi daf ko rëcc xam ñu ne déedéet istaqulu lil muminina ma nga aju wa is gadawta min ahlika tubawwi'ul muminina maqaada lil qitaal ña ko firee noonu nag kon laaya ji wàccul ci xare Badar ci xare Uhud la wàcc te kooku mooy waxu fóore bu ñu wax Ikrama ak benn kuréel bu ànd ak moom waaye wax bu njëkk bi nag lu ko dëgëral mooy la Ibn Abi Hatim solo ci wér waaye bu wér ba ci Cheikh bi ne jullit yi keroog bi su Badar dañu yëg ne ku ñu wax Xuus ibn Jaabir ñëwoon di yokk si yéefar yi doole xanaa kon war neen jaaxle dèjà yéefar yi leen ëpp nekk am na beneen foog yéefar bu nekk seen ginnaaw bëgg leen yokk mbooloo yàlla dama wax ne alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi salasati alaaf nee na course di dolli way bokkaale yi yàlla di dolli jullit yi ñoom itam ba far mu xeeb ñetti junne yi yokk juróomi junne ma tax ci yoonu Saïd jëlee ci Qataada mu ne yàlla lim dollil jullit yi mooy juróomi junne ci malaaka soo jaaree ci Rabi ibn Anas dafa ne yàlla lim njëkk a jox jullit yi bési Badar mooy junne malaaka ginnaaw ga mu dolli leen mu mujj nekk junne ñetti junne malaaka ba yàgg mu dolli leen ñu juróomi junne loolu nag la koy indi da ngay boole la ci Ali Imran ak ci lan faal mu soog la jox loolu am na boo xam ne bi alfin min al malaikati la wax am boo xam ne bi salasati alaaf ak bi xamsati alaaf nee na borom Buxaari nag wuute yi am ci wàccug laaya gi yëpp la dajale boole ma te mu tudd is gadawta min ahlika ca xare Uhud ca ña wax ne is taqulu lil mu'minina fala aju mu andiwaat laaya jële ne laysa laka min al amri shay yooyu yëpp mu tudd ko ci xare Badar wax jooju mu wax ne ci Badar la wàcc moo gën a wéer moom ne di sukkandiku lim ne malaaka yi bu ñu wàccee nag min fawrihim haada am na ñooñ fawru gaawaa nen ko firé waaye am na ñooñ xadabihim nen ko firé ngir seen ak mer ñoom malaaka yi ngir ba ñëw jàppale jullit yi ñi ko firé mer nag mooy waxul Ikrama ak Mujaahid te solo nañ ko jëlee ci Seydina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma Xasan ak Qataada ak Suddi ñu ne déet min wajihim lay firi dañu dëgmal seen një rek amul dëpp amul arrière nee na li Buxaari bind ne Seydina Hamza moo lay Tuaymat ibn Adi ibn al-Xiyaar loolu dañ wax ne njuumte la ibnu Nawfal la loolu dana ko leerali ci xise bi ñu rey Seydina Hamza ci xare Uhud wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayni annaha lakum wa taw'iduna anna ghayra zati shawkati takunu lakum yàlla benn bi rek la leen dig ginnaaw ñaari nag am na ci bu gën a neex yéen li ngeen ngéeju woon mbooloo mi nga xam ne du boroom dig amul méttit amul ngànnaay moom ngeen bëggoon tekkuunu la ko mu nekk ñeel leen te muy njëgg mi mu ne laaya jooju moom ñëpp d'accord nañ ni ci xare Badar la wàcc amul wuute ndax li fi nekk sax mboolem suratul Anfaal ci xisa Badar la wàcc wala boog la ëpp ci suratul Anfaal biñ àggee ci waxu Saïd ibnu Jubayr mu ne man ma Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma suratul Anfaal mu ne ma suratul Anfaal ci Badar la wàcc njëgg mi mooy Seydina Abu Sufyaan ak ñam àndaloon ñu mel ni Amr ibn al-As ak Maxramatu ibnu Nawfal ak la ñëwoon ci alal ñi nga xam ne nag ñoo jóge woon Màkka di leen wallu si Abu Jahli nag jëwoon Utbatu ibnu Rabia ak ñeneen ñu bokk ci kàngamu Quraysh préparé seeni ngànnaay waajal xare bi jullit yi nag ñoom jotoon ci njëgg ma moo leen gënal ndax doomu aadama jamono boo ko gaare la ñaari mbir ba gën a yomb lay jël ma tax li la xale yi ne yomb na ma ne yombul dafa baaxut ah lu yomb ga baax
ok xale yi ñoom bu ñu bëggee def baaxul ñu ne dafa yomb ma ne déet dafa baaxul waxuñ yomb na ok yonent bi mosuloo ko gaaral ñaari mbir lu dul tànn na bëgg na woyof waaw ci xam yàlla la bokk booy tànnee bëgg ne diis da ngay bëgg a jàmmarloo yàlla war ne ko jàmbaar laa te bu la nattoo bu ko neexee doo ko attan ata mu ne Sawkatu foofu dig nga naay neen ci namm lépp lu am ñaaw ko moom dig soriwuñu ata pour bu ñu ab yoxu bay da wax na ci tiire bu mu tuddee almajaaz arab dana wax ne ma ashada Sawkata bani fulaan ma taajub la maa lëf lu màgg ashada tarloona Sawkata bani fulaan ñaaw kay giir diw foofu Sawka doo ko firi dégg ñaaw ko dafa mel ni ñu ngi ko abbee ci baatu sawk bi firi dégg Limaamu Tabaraani ak Abu Nu'aym mu solo ci téere bi ñu Dalaa'ilu Nubuwwa ñu nekk ci yoon Ali ibn Talha mu jëlee ci Abdullah ibn Abbas ne njëgg mi nga xam ne am Makka ko moom dafa jóge Saam di ñibbi sallallahu alayhi wa sallam nag génn ngir dal ci kaw njëgg ma waa Makka yi yëg ko ñu daw gaaw ca njëgg ma raw julli dem seen yoon te fekk sama borom waxoon na leen ne fokk ngeen am kenn ci ñaari kuréel yi comme njëgg ma rëcc nag beneen kuréel bi daw di wallu si arab di ko wax Nafiir moo jóge Makka fokk ñu jaamarloo te fekk julli yi boobu dajeek njëgg bi moo leen gënal ndax moo gën a jàppandi te moo ëppoon koom moo ëpp màng waaw soxla neen ko ndax booba ña nga gàddaay bàyyi seen àll ca Makka ba leen njëgg mu rëccee nag la yonent bi wàcceeg jullit yi ci Badar xare ba am Limaamul Buxaari tudd ab cat ci hadiisu Kaab bin Maalik ci sa tuubam ba te loolu day mel ni dafa def hors-sujet xaarijal mawdu ndax loolu ma nga amoon ci xasadu Tabuk fekk loolu taxu koo jóg li ko tax a jóg li mu wax ne mosuma tardé benn xare ba yàgg mu yaa ba mu des Badar te boobu Badar yadduñu kenn ci mu ñàkk xare ji ndax booba xare taxul nit ñi jóg ne booba lu nekk Medina ëpp na ñetti téeméer ak nangam yi dem Badar waaye comme yonent bi waxul nekk dañ ne ku mu neex dem ku mu neexul doo dem lii dal américain yi loolu moo leen dal dañ jàppoon ne rek dañuy dem daje njëkk mi tëj ci leen del siwaat maa tax forcé wuloon kenn ci nga dem maa tax ku demul Badar kenn du la yedd ate walam yu'aatibillahu ahadan yàlla yeddul kenn ci saaba yi ku demul Badar ndax ku mu neex dem ku mu neexul doo dem xare bala nekk farate ci yow day am ay charte fokk imam bi bu la désigné ne yow mi na nga dem moom léegi fardu ay dootu nekk fardu kifaaya bu ñu yëfër yi bettee fardu ay loolu dootu nekk fardu kifaaya bu yëfër yi ëppee jullit ñi war a wollu ji pour ñu mën a tolloo loolu fardu ayni la moom du nekk fardu kifaaya maa tax mu ne yàlla yeddu doon kenn ci ñàkk a dem Badar ndax boobu programme wuñ xare wax boobu mu wax leeral nag ne Badar programme wuñ xare ba ku dem duñ la yedd moo tax Limaamul Buxaari tudd ko ci buntu Badar te fekk moom xisaam dëgg-dëgg ci xaswatu Tabuk la amee ndax moom fekkewul Badar waaye leeral gi mu leeral nag ne ñàkk a dem Badar du tax am bàkkaar ndax mooy premier jaamarloo bu jullit te waajuñ ko woon xamuñ woon ne dañ wala ñu bëri dañ toogoon rek yàlla nag ci coobare boppam moo tëral loolu ba ñu dajee te jublu woon ñu ci woon dajeeg moom ay fekk moom programme na ko bu yàgg njëgg moom ngay gis nag dafa sakkanoon motoon na junni giléem waaw loolu boo ko amoon dana baax alal ja motoon na juróom fukki junni dinaar ay libidoor dollar américain yi moo gën a foor te booba mbooloo Quraysh mi ko war a aar bëri wuñ fanweer képp neen woon xam nga xeex ak fanweer moo gën a yomb xeex ak junne ñenn ñi ne ñeen fukk neen woon ñenn ñi ne juróom benn fukk moo tax ñu taamu woon dajeeg njëgg mi la mu wax nag ne lu dul man wutee naa xare Badar ñu ne settee si nekkul ci yax bi ci liñ déggee ci wax ji mu waxoon ne mosuma tardé benn xare lu fi Tabuk mu mel ni dañ ko bëgg a jàm ne ko fekkoon Badar mu ne Badar rek laa fekkul te loolu
kenn forcé wuloon kenn pour mu fekki ko lu tax nag ñoom ñaar boolewu leen benn àtte xam nga mënoon naa ne wuutewu ma lu dul Tabuk ak Badar bokku ñu àtte loolu lay bañ Tabuk fekk na yàlla waral nit ñi dem xare moo tax bañ demul mu yeddu leen Badar nag waraluñ ko woon dégg ma rek ni doon seeti man bokkuñu àtte waruñ leen jaxasi ci benn baat nee na suñu borom waxaat ne istastaghithuna rabbakum na ngeen fàttaliku ba ngeen di xettaliku rabbakum seen borom fastajaaba mu nangu moom mooy buur yàlla lakum ñeel leen inni naka man buur yàlla moom mi dukkum dina leen tëbb bi elfin muy junni bi mu doon wax ci ginnaaw ñeel malaayikati ci malaaka murdifiina am nañu ko jàng am nañu jàng murdifiina muy ismu mafool mi murdifiina mooy ñuy way tegaloo toggante murdifiina nag boobu mooy dañ leen toggale maa tax mu ne loolu yëpp nag ay junneeg ñetti junneeg juróomi junne yëpp kon tut yàlla rek am waaw su neexee yàlla malaaka yi bu ñëwee du daa ngeen gañe de yàlla mooy def lépp malaaka bu mu tànga bokkaale mu dem ba yàgg nag mu indi leen lu dal seen xel yuxsikumu nuasa amanatan suñu borom muur leen ak ngëmmentu xam nga uti du mën a nelaw léegi nag seen xel daal nañ ñuy nelaw wa yunazzilu alaykum mina samaa'i maa'an liyutahhirakum bi mu wàcc ci asamaan ndox moo xam ne daf leen ci laabalee ndax boobu am nañu nelaw nii ba génn ba seen men yi génn ci sànq mu janaa ba war leen wari si ba mu demee moom suñ borom am kum warif leen yéen ju rija seytaane safe seytaane mooy janaa ba jooju ñu yor wala yarbita ak ngir na takk moom suñu borom ala qulubikum seen xol yi yàlla bu tekkee sa xol nag dara dootu la mën a yëngal moom la wax ca suuratul kahfi wa rabat boobu maqaam bu xóot la yàlla tekk sa xol bokkul ak jàmbaar ke ci gëree way sabbita te nag dafa daan wax ne boo gisee ma daw rek xamal ne daw jot na boobu nga daw topp ca borom fi bu départ nga départ bu fa nekk di laaj lu xewlu way sabbita te mu saxal bii ci moom suñu borom ci loolu mu indi boobu guy ndax yooyu yi dafa defoon beeg ba mënuñu dox ni ñu war a doxee yàlla bëgg nag ñu gàññe nag paaw gi ñëw dame suuf si nag te de fi yëfari tax loolu la daan defal wali yàlla yi Seydi Mouhamed Demra yi su maralee toolam rek mooy taw waaw mu ne is na ngeen fàttaliku is yu waxyi bay waxyu rabbuka sa borom ilal malaayika jëm ci malaaka yi gis nga ko am na waxyi boo xam ne suñ borom jëmee ko ci yonent yi ci malaaka yi la ko jëmee malaaka yi ñëwoon ci xarab yi mu ne indi naka man yàlla maakum maa ngi ànd ak yéen malaaka yi kon malaaka yéen lii seen njëriñ fa sabbitoo na ngeen saxal da ngeen dëgëral illazina gaa yi nga xam ne amanu gëm ne kenn du mën a daw mu des nag diggante buur yàlla ak yéefar yi mu ne sa ulqi danaa sànni man buur yàlla fi qulubi allazina ci xolu gaa yi nga xam ne kafaru weddin aru ba tiit ba tax yonent bi ne yàlla jagleel na ma moo jógee di xare ji weer la ngelaw di dem dugg ci xol yéefar yi tiital leen nu surtout bi ruux bi masirate shahri balaa agsi yéen malaaka yi nag comme xamu leen xare kaay li ma jàngal leen ko ba day boo na ngeen dóor foo ko laa naaqi ci kaw loos ya muy ngarti wa day boo na ngeen dóor minum ci bëri ku la banaanin bépp catu baaraam leen di jàngal xeex ba léegi moom la gaa yi jàngee bi ngeen def point faible ci nit xam na nit foofu boo fa dóoree rek gañe nga ko daalika loolu la sa yonent bi annahum ngir naka ñoom yéefar yi boo gisee ma mer ba boole nag malaaka yi ne mënoon naa leen bàyyi nit ñi saako dañu xottanteeg allah bur yàlla wa rasuluhu am ndawam la yàlla ñun dañu am pacte ak suñu borom mu jàpp fii nga jàpp fii gaa yi xotti piis bi nag kon ku ko def nag suñu borom dana la mere
moo tax mu ne woon képp koo xam ne saati te xottante naag allah bu yàlla wala soo ndaam la fa inna laa wér na ko bu yàlla sedi xaali aji tar di mbugal la te fii ci àddina la ko commencé du ko yóbbu àllaaxira nee na alal maamu wa nettal nañu ne Israël net na jële ci Muxaarit na jële ci Taawun Cheikh ne moo dégg Seydina Abdullah ibn Mas'ud ne moom fekke na ñett daal dina la sot benn fekke boo xam ne moom mu fekke woon ko moom yëf yi moo ko gën a loon lépp luñ ko méngaleel te mooy dafa dikkal yonent bi fekk muy ñoolu yëfër yi leen ñaan yàlla nit ak ñaanal ko yàlla bokkuñu boo ne ñaan na yàlla diw mooy yàlla na ko xalak bu dee ci arab nag moom alaa lay wax wolof nag moom du andi alaa ji ñaan na ko yàlla rek arab na def ne ko ñaan na ko ci yàlla voilà waaw boo ne lii nag ñaanal nga ko yàlla foofu moom olof dana ko indi moom wax ne ñaanal naa ko yàlla mu la laa ji bu saaxo daan wax ne xam ne ngeen def jiw def na ma nangam ak defal na ma nangam boo ne jiw def na ma nangam lu bon la ñaan yàlla ak ñaanal yàlla bokkul nee na moom nag saaba boobu wax yonent bi ñun duñ la wax mukk lu waa ko yonent Yàlla Muusaa waxoon yonent bi waa ko yonent Yàlla Muusaa dañu war a dugg ci dëkk ba nga xam ne ndaama fanweeri meetar la ñaa izhab anta wa rabbuka faqaatilaa ak sa borom ànd leen ngeen xeexe ñun mënuñu xeexe saaba bii nag ne ko ñun suñu xeet yi ñoo gën xeet yonent Yàlla Muusaa du ñu wax la waa yonent Yàlla Muusaa waxoon yonent Yàlla Muusaa ñun kay dañuy taxaw futteeku xeex ci ndeyjoor sa ak sa càmmoñ ak sa kanam ak sa ginnaaw ñaa yonent ci gër nag ndaa waxam jóot ndax boobu na wax lu mu la wax ndax boobu wax na ne nit yi fa yu leen ëpp fuuf jëlee ci Seydina Abdullah Abbas mu ne yonent bi keroog bi su Badar dafa wax ne allahumma inni anshuduka ahdaka wa'dak yàlla maa ngi lay jéeb taani sa kulle ak sa déer yaa waxoon ne yonent boo yebal jox ko ndigal ci xare mooy gañe waaw ku mu joxul ndigal nag mënees na ko rey ni yonent Yàlla Zakariya ak yonent Yàlla Yaxya ci xare ok ci xare loolu dafa war a leer mu ne ko yàlla nag su la soobee ne dootuñ la jaamu ah bismillah daan taalibi nag taalibi baax Seydina Bakrin daal di téye ci loxo bi ne ko doy na nag yàlla nangu na sa ñaan wax neen ci yenn riwaay ñaan na ba kaala gi daanu muy faral ko kaala gi te ko ñàll lo toroxal mukk yonent bi génn nag naan sa yuhzamu jam'u wa yuwalluuna dubur jeex na dàq mbooloo yëfari nar a ñëw suba dàq bi dafa métti ba ñoom dañuy mujj di wane seen ginnaaw yi waaw ndaw yëpp bi ci gën a métti mooy daw wane ginnaaw mooy fasatuma yéen a ñëwaat ci xare bi loolu secret boobu ñu ngi fi ba léegi waaw nee na li mu wax ne suñu borom ne ba ngeen di xettali ko ci suñu borom mu xettali leen ba àgg fi mu mujjee laaya de moo ku wuteeg yàlla doon la wan ne ku tarak mbugal la kooku moo indi woon wutee bi borom xam-xam yi boole woon junne malaaka ñetti junne malaaka juróomi junne malaaka ak la xew njëkk xare bi am ak bi yokk laajee ñu yokk loolu àddina noonu lay doxee ku am gan yokk sa ñuluk saaba bi wax ne fekk na ci Miqdaad ibnu Laswad Miqdaad bi ngeen jàng ci xilaas bi waaye tur baayam Amrun la lu tax nag ñu naan ko Miqdaad ibnu Laswad mu ne Laswad moom moo ko defoon doomam ñu ko koy askane booba tereegu nit jël nit def ko doomam waaye Miqdaad Laswad du baayam Amrun lu tudd waaw doomoo dafaan am
yonent bi sax defoon na ko balaaye gi ñëw nag mais léegi bu leen ko defati ku doom li abaayin kenn ku ne woo leen ko turu baayam su leen ko xamul nag ngeen sooga ne ko na leneen waaye bu leen ko askane seen bopp te fekk juru leen ko waaw tege nii bi ñu wax ne xaraam na mooy nga wax ne léegi ma mën a ko jur daf may doon ma waaw waxuñu boobu kay mi ngi mel ni léegi di ku ne saree day bañ testament man kay dégg naa ko ci arabisant yu bëri fekk testament bi ñu wax kay mooy bi tubaab yi def miraas sa bopp te deewee ko su ma dee na ngeen séddale alal ji nangam ak nangam loolu kay daganu waaye wasiya kañ mi ngi ci sare nee na jataay yi ñu daan am ak yonent bi ñoom saaba yi moo leen gënal àjjana moo tax mu ne jataay boobu mu ma nettali man bëggoon naa ma nekk place am te luñ ko mën a méngale loolu ma ko gënal ba ci tiyaaba bi ma war a am ak loolu lu mën a doon moo demee ci Jibril dama war yonent bi ñu gënal ko àjjana fekk xamuloo ko nag doo jëriñu ci moom am na ngeen nag boo leen